inna lillahi wa inna ilayhi rajiun way juru ki nga xamante ne moo di Lat Diop daat nay ñàkk bakkanam gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi jël ki nga xamante ne moo di Lat Diop di ko yóbbu maanaam jàpp ko fas yéene ko làq jant bi way juru mu góor defoon na benn crise daal di daanu am métti xol lool ci doomam jilee kii di Cissé Lo génn na wala kii di Cissé Lo ci messaasam ci bataaxalam nemmeeku nañ ca ñu ngi gërëm kii di président Ousmane Sonko wala kii di président Diomaye Faye ak premier ministre ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ci taxawaay bi nga xamante ne amee nañu ko ci réew mi waaye ci nguur gi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ci lan ci def ñaawteef ci taxawaay bi nga xamante ne amee nañu ko accident yi bari na lool ba jaaxal askan bi mbokk yi jëmm ji ngeen jàkkaar loolu asalaamaaleykum réew mi ñu ngi leen di nuyu leen ziar leen jox seen wàccuwaay kii ngeen jàkkaar lool bu ngeen ni ko jàkk xam ne kanam gu yaakaaru la yor du tas yaakaar benn yoon turam di woo ci Modou Diaka Ndiaye saa su nekk bu ngeen ko xoolee xam ne dafa saf yàlla maanaam léppam yàlla la kii di sëñ Modou Diaka Ndiaye fajkatu aajo jàmbaari borom Tuubaa sëriñ bi tey moom lañ fas yéene jàkkaar lool waxtaan ak moom ci waxtaan yu fasanti ko jëm ci actualité waaye jëm ci li nga xamante ne moo di mbiru ñaan yàlla sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokki internet yi. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm def ko biti réew waaye itam fas yéene waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne li ñuy ñaan yàlla rek mooy jariñ ci suñu mbokki jullit ñëpp ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ci benn hadis ne wa man lam yahtamma bi umuril muminina fa laysa minna képp koo xam ne mbiram jullit ñi seeni problème seeni jafe-jafe seeni gàllankoor ñoru la yitteelu la kooku bokkul ci ñun waaye itam beneen hadis ba tey man katama hilman naafihan li mustahihi lujima yawmal xiyaamati bi lujaamin naar képp koo xam ne yor nga xam-xam boo xam ne mën naa jëriñ aw nit nga nëbb ko boo faatoo day suñ borom subhaanahu wa taala dina la laxaab ca laxaabi sawara ya hadis yi ñoo ñu wombat ba tax ñu ñëw fas yéenee jàkkaarloo ak yéen saafonte ak yéen waaye itam baaxee leen xam-xam bi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala def na ko suñ jëmm yu sell yi hamdan liman xat xallamal asraara bi faddali ibaadihul abraara jërë ngeen jëf. gëj ngeen koo gis nee naa leen saa su nekk bu ngeen ko gëjee gis mi ngi ci aajo jaam ñi faj aajo ak taqale aajo dafa wute jëmm ji nee naa leen kanam gi dafa yaakaaru nee naa leen lu lekk ak saa su nekk mi ngi liggéeyal yàlla ci jaam ñi sëriñ Modou Diaka Ndiaye sëriñ Modou Diaka Ndiaye te ñu fekk ko fii ci këram muy amal liggéey bu am solo ma ne ko sëriñ bi clients yi bari na waaye tey damay weñ sa loxo def ak yow jotaay ndaxte géej nañu laa gis dëkk yu mel ne Dubaay wala ci dëkk yu wala ci réew yu fasantikoo sëriñ bi nga nekkoon di faj aajo jaam ñi géej nañu laa gis foo nekkoon. waaw sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar dina ñaanal jàmm xam nga ñun dañoo yor yan boo xam ne yan bu diis la mooy xam-xam boo xam ne li may faral di wax bu ko nit ki xasee maîtriser xam ko xam gu wér. jaar ci jaaruwaay yi mu war a jaar yëpp ngir xam ko day xam-xam bu dangereux comme ni mu nekkee xam-xam boo xam ne buy faj aajo la waaye bu garaaw la itam ci lor doomu aadama ndax xam-xam la boo xam ne dañ lay wax ne boo booree xob sàngam wala leen sàngam boole kook aaya sàngam nit ki suñ borom subhaanahu wa taala mën na koo teg tawat joo xam ne ba keroog muy sàngoo suuf du wér. xam-xam la boo xam ne dañ naan la boo booree garab sàngam wala xànc sàngam wala sunguf sàngam boole ko xaatim sàngam nit ki dafay faatu ci saasi loolu xam-xam bu dansé la waaye noonu xam-xam boo xam ne dañ naan la da ngay boole nangam ak nangam ak nangam def ko nit ki tawat ju ko mënoon dal mu wér xam-xam boobee nag yitteeloon ay nit ñu baree bari ay junni doomu aadama junni doomu aadama yëpp ànd dem sàkku ji ko ci bërëb am ñoo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf leen a tànn ñu war koo xam suñ borom boole ñu ci loolu dama ko jàpp yan bu diis boo xam ne fi mu ne nag waratuñoo toog di xaar sax client di ñëw ci ñun ñu soog a faj ay ajom waaye dañoo war a exposé ak di génn ci réew yi di dem biti réew di tasaare xam-xam bi nga xam ne suñ borom def na ko ci ñun te mu mën a jëriñ àddina bi yëpp moo tax boobu ba léegi ñu xaw a gëj ci réew mi di génn biti réew ngir rek tasaare xam-xam bi nga xam ne suñ borom def na ko ci ñun incha allah.
xam naa biir xam-xam boobu noonu danañ ci gën a ñëw indi ci ay leeral ndaxte nee naa leen jëmm ji xam-xam la làmboo di Serigne Modou Diaka Ndiaye waaye dañuy ñëw lenn ci li nga xamante ne moo di actualité comme ni ma ko limee léegi rek dañuy ñëw ci mbiru ki nga xamante ne moo di Lat Diop tey jii way juróom daal di ñàkk bakkanam kii di Lat Diop nag jamono ji ñuy waxee tembe mi ngi ci kaso bi sa way jur dëddoo gannaaw ci li nga xamante ne tey jàpp nañu ko moom mi di Lat Diop ku ne xam ne ne neexul xol waaye nag bi ñuy jàpp ki nga xamante ne moo di Lat Diop way juróom bi mën nañu ne naqar moo ko jàpp bu tey ba tax mu ñàkk bakkanam ci jàpp gi nga xamante ne jàpp nañu ko kii di Lat Diop yan leeral nga ñu ci mën a indil Serigne Modou Diaka Ndiaye. waaw leeral liñ ci mën a indi mooy rek di dénk nit ñi di leen ñaax di leen bàyyiloo xel ak njub ci loo mën a nekk waxuma la justice àddina bi ni mu sefeere justice borom bi ni mu sefeere daf koo gën a metti te ñëpp ñoo xam ne nit ñi booloo nañu ba am ci ñoom yaakaar teg leen cim réew yaakaar dañ ko war a doxal ñooñee waxtu wu nekk war nañu xalaat peuple bi nga xam ne ñoo nekkoon seen ginnaaw di leen dooleel ba ñu mën a jot ci loolee ñu doon sakku ndax benn borom xam-xam bu mag daf daan wax ne chaque peuple a les dirigeants qu'il mérite réew mu nekk njiit ya mu méritoolu am rek lay am moo tax loolu li ci jiitu mooy parents yi ci seen bopp waajur wi génn àddina yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko suuf woyof ci kawam waaye parents yi ci seen bopp dañoo am responsabilité bu mag a mag ci njaboot gi bu fekkente ne bëgg nañ ëllëg suñu njaboot duñu jooyloo wala duñu xeex ak mag ñi li jiitu mooy ñu yar ndaw ñi ba noppi yar leen ci njub yar leen ci teg gi lu ñu moomul donte ay milliards la yar leen ci dignité yar leen ci ak maandute mooy tax problème yu am yu baree bari suñ borom subhanahu wa taala mënoon naa tax gone yu baree bari du leen dal waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci njubadi jël alali réew mi man de li ma gis te mu gën ci ñoom gën a nekk jàmm ci ñoom mooy képp koo xam ne mën ngaa dox ndànk ci suuf delloo la nga jëloon moo gën ci yow ndax nguur gii ma gis fowuñu foluwuñ ñetti slogan yooyu nga xam ne moom lañ génnee muy jubal jubbanti ku ko jàppe ay nax xalsat ngaa sonn lool ci mim réew ndax lu dëggu la ci ñoom tayit ñi ngi ciy dox ay jéego yoo xam ne waa réew mépp ñi ngi ciy teg seen bët incha allahu rabbi waaye li nga xam ne moo dal Lat Diop ñi ngi ñaanal way juram waaye itam di ci ñaax yeneen way jur yi nga xam ne ñi ngi seetaan te dalagu leen ñu fas yéene seenu njaboot ñu teg leen ci siraatal mustaqima ba nga xam ne xëy na lekk-lekk yenn problème yu mag yu sérieux yi duñ leen ci dugal incha allah. kon loo bëgg a wax foofu maanaam ki nga xamante ne moo di Lat Diop jubam des na. loolu bu fekkente ne da ngay seetaan média yi réew mi man li ma fiy toog bariwul waaye di nga xam ne bu fekkente ne ca la ñuy wax ngay sukkandiku xëy na des na waaye nag ak ku jub dëgg ak mbaax dëgg loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko xam waaye bu fekkente ne da ngaa sukkandiku ci li nga xam ne ñi ëpp ci peuple bi moom la ñu wax bu boobaa li nga man rek mooy ñaanal ko suñ borom subhanahu wa taala gindi ko jeexalal ko jafe-jafe yi te teg ko ci yoonu siraatal mustaqima incha allahu rabbi ba mu mën a dellu ci ay activité am incha allah. li nga xamante ne moo di arrestation yi bari na lool kii di Cissé Lo daal di nay génn wala boog daal di mën nañoo gis ci bataaxalam boo xamante ne daal dina koy publier di féliciter ki nga xamante ne moo di président Diomaye Faye ak ki nga xamante ne moo di premier ministre am di Ousmane Sonko ci maanaam taxaw gi nga xamante ne ñu ngi koy taxaw patriote yi ci jàpp gi nga xamante ne ñu ngi koy jàpp ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon te seenu jubal desoon. waaw comme ni ma la ko waxee woon rek Cissé Lo day mag moo xam ne jaxasoo naag ay nguur yu bari lu baree bari ci réew mi itam fekk ko fi mu ànd ak ñu baree bari ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon dirigeant yi réew mi kon bu fekkente ne wax na lu mel noonu rek fu leer nañ ñi la ko teg waaye loolu yi mu wax li ñu war a def rek mooy jël ci ab leçon jël ci ab njàngat xam ne képp koo xam ne suñ borom subhanahu wa taala dénk na la kattan dénk la doole waxtu nekk nga jàpp ne loolu du jeex xalaa kulli xaal dina jeex ndax fii ci àddina nit mënu fee yor nguur gu gën a màgg nguurug yonente yàlla Suleymaan nit mënu fee yorati ci àddina nguur gu gën a kawe nguurug Firawna te nguur yooyu yëpp suñ borom subhanahu wa taala jeexal na ko léegi nag li may faral di wax waxtu wu nekk mooy nit ki yaay fexe ba waxtu wi nga nekkee ci nguuru nit ñi di la diglu teg la ca kaw ña la tegoon ci kaw balaa ñu lay jéppi nga fexe leen a delloo lañ la dénkoon loolu la nit ku nekk war a sàkku waaye xam nga ne lii nga xam ne moo fi xew ñaaw na
muy dénkoon la mbir am ceew yaakaar nga dem ba échec ca ba pare bañ ceeb bi féeti la ginnaaw loolu moom lu mënta nekk la. gis nga kaso yi ñu gis mu bari njubadi ga bari woon da koo jiitu te waxuñu ci woon moo tax bu fekkente ne ngaa jiital ak njubadi rek sax mujj xalaa kulli xaalin kaso sax moo ci gën a tuuti. kaso ci gën a tuuti. mbiru ki nga xamante ne moo di Bougane Gueye Dany Cheikh Yérim Seck ñoom ñi nga xamante ne yoon tee woon nañ leen waaye daal leen mujj a bàyyiwaat ban gis-gis nga am ci taxawaay bi nga xamante ne jamono ji amee nañ ko ci état bi nga xamante ne ñoo fi nekk jamono jile. Bougane Gueye Dany wax dëgg yàlla man damay faral di wax sax lu ci baree bari ne booy jàngat mbir yi da ngay gis ne li mu bëgg moom ci boppam mi ngi koy am muy di nekk ala in waxtu nekk ci journaux yi. ñu di ko taf di tudd aw turam ngir mën a promouvoir ay mbiram loolu mi ngi koy gagné ala kulli xaaleen bu baax a baax a baax. yow noo jàppoon ne noonu lañ ko war a def. li ma jàppoon ne noonu lañ ko war a def mooy segg ay waxam ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi bañ koo jàppee rek waxi koo xam ne ku leen noonoo la wala waxi koo xam ne ku leen bañ la ndax gémmiñ gu nekk baat mën na caa génne boo xam ne mën naa jariñ am réew. léegi li gën mooy bu ñu seggatee waxam yooyee de lépp loo xam ne aw ŋàññ la woo xam ne nekkul ci ñoom ñu fexe mu bañ a nekk ci ñoom lépp loo xam ne wax na ko te nekk ci ñoom ñu fexe nu mu dañee ci ñoom te seen yitte nekk liggéeyal peuple bi ba nga xam ne yaakaar jin amoon ba tax ay bakkan yu baree bari di rot ngir ñoom nit ñu baree bari blessé samay gaañu ngir ñoom yaakaar joojee bañ a tas mukk ala kulli haalin yaakaar joojee nag la koy dëgëral la koy sàmm la koy suuxat muy am ñu nekk ci seen ginnaaw ñoo xam ne léeg-léeg bu ñu dawut dinañ leen mën a labbali dinañ leen mën a caw xiir ngir ñu mën a yokk seen i jéego waaye bu fekkente ne waa réew mépp dañoo ànd na leen gonga rek wax dëgg yàlla xalaa kulli xaalin xel mën naa téye bu baax a baax ci seenug mujj ndax réew yoo gis ñu daanu ñu bari njëlbeenug seenug toog ña nekkoon ak ñoom ñëpp dañ leen daan encouragé ak di leen gën a jañ ca yoon wa nga xam ne jëmoon na leen ci nga xam ne nguuruk Macky Sall gi nga xam ne jeex na lu jiitu muy jeex ak njëlbeenam ku mel ne Ousmane Sonko la manqué woon moo tax bañ demee ba gis ku mel ne Ousmane Sonko mu ñëw taxaw indi jot na ak yu mel noonu gis nga ni réew mi mujj tegu ci yoon ba yàlla suñ borom subhanahu wa taala mujj ko teg ci seenum loxo moo tax réew mu nekk war na am koo xam ne mooy topp ca ginnaaw président ba di ko wax aw doxinam ak di ko jubbanti ak di ko jajji ak di ko soññi muy gën a avancé ca li muy liggéey incha allah. ñaar ñi nga xamante ne fi ñuy tëjee actualité yi ñaar ñi nga xamante ne meloon nañ ne wala boog gis nañu ci jàngat bi ñu am ci nit ñi ñu mel ne xaaj ak muus muy Sidi Diop ak ki nga xamante ne moo di Wally Seck démb daal nañuy gis ci concert ki nga xamante ne moo di Sidi Diop ak Wally Seck ñu daal di mel ne mburu ak soow jàngat boobu ak lan nga ñu ci mën a wax ndax si gis nga li ni mel. waaw loolu maa ngi koy soogay dégg ci yow ku ci nekk nag dégg naa saw tur ci réew mi. ndax yaakaar naa réew mu mel ne Sénégal dafa nekkul réew mu rëy moo xam ne dina am actualité yoo xam dañ la koy laaj nga ne xaw ma ko loolu lu mënta nekk la ndax réew mi dafa tuuti te dafa xat te ku yor sa téléphone daanaka lu fi xew balaa jant so da nga koy dal di yegg waaye loolu bu fekkente ne lu am la lu rafet la donte man yooyu nekkul sama mbir jubluuma ñoom ñaari ñooñu amul kenn koo xam ne am na benn xalaat xam ak ñoom mosuma leen teg bët mosuma leen a gis waaye bu fekkente ne jàngat ci wàllum doomu aadama mooy lépp loo xam ne kenn nga koy def di ko réussir bu ko ñaar defee ca lay gën a baax ca lay gën a avancé ca lay gën a jëme kanam incha allah. Thioune Boutique kii di Waly Bambey daal di génn ne Thioune Boutique moo téye baatam moo ko sëriñtu ba nga xamante ne baat ba ma ngay metti mënatu ta wax lam mënoon mënatu koo lam doon gañe mënatu koo gañe en tant que sëriñ. waaw ak njabar de lu am la waaye nag dafa nekk loo xam ne nit wër koo accuser nit te amu ci dara lu ko leer benn mooy génn devant le public ne diw daf maa njabar ba téye sama baat loolu warees na ko ci sax mën a teg loxo ndax njabar dafa doy waar nekk lu danger loo xam ne mën nañ koo tëkkale ak rey doomu aadama ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéefari Makka yi bi ñu ko bëggee faagaagal li ñu jëfandikoo mooy ak njabar te njabar yooyee ñu ngi ci kaw suuf ba léegi bu fekkente ne nee na dañ koo njabar liñ ko war a laaj mooy fan nga ko teg ab seetkat moo ko wax seetkat boobu fan la ko teg ak ndax lam ko wax ci ca seet googu lu wér la wala déet. daanaka gën bi mu ñëwee ci màggalu Tuubaa gi Thioune Boutique la dalalal waaye bi mu ko dalalee ay lekk yu mu fa lekk ak yam ko jox ak li ni mel. loolu nag li ko waral rek mooy ñàkk nite ak ñàkk xam ak doomu aadama ndax doomu aadama bu fekkente ne da ngaa féqi say jéego dem ci barabu nit
mu defal la teraangal la mu mën ak la mu mënut wàcc la lam jox la génn këram jox la jël la nekkoon ci jibam lépp mën koo def ci yow ba mu jeex takk ngir nga bég wax dëgg yàlla boo demee ba àddina ak lu mu jaxasoo war ngaa mën a mesurer say kaddu war a xam fa ngay yem ca nit kookee waaye itam war a rafetal jëmee ci moom wax dëgg yàlla moo gën loolu yi waaye bu fekkente ne lii muy wax muy ak njabar day lu dangereux loo xam ne képp koo koy jiiñ na nga ko teg ci lu leer naññ incha allah ndax wax naa léegi ne la nit jiiñ la ak njabar ak nit jiiñ la rey nit ñaar yooyu yu jege lañu ndax képp koo xam ne sañ naa jël sa tur yóbbu ko ci njabarkat ngir mu njabar la kooku bu la jekk woon ak paaka mën na la rendi moo tax ñaar yooyu deesu leen séparé. gannaaw li nga xamante ne moo di njabar askan bi ñu bari ràññanewul lan mooy ñaan ak li nga xamante te parce que ñaan dafa bëri ay fànn ci biir njabar la ñu bëgg a xam ak ñaan yàlla. waaw loolu lu yomba lijjanti la. lu yomba réglé la. donte ñu baree bari dañ koy jaawale. fii ci réew bu fekkente na nga yëngu ci wàllum ñaan yàlla ñu ci bare bari ab njabarkat rek lañ lay daal di woowee te fekk ñaan ak njabar dañoo sore ñaan damay faral di wax ne dafa nekk loo xam ne jullit bu nekk war nga koy def sa borom subhaanahu wa taala ndax bu dul dara tàllal sa loxo sa borom loolu tiyaaba yi ci nekk kenn xamatum toll. ndax mën ñu ràññale différence bi moom laay wax ni muy nuuraaniyu ak sulmaaniyu nuuraani yu mooy xam-xam bu leer boo xam ne lépp dafay aju ci alquranul karim lépp dafay aju ci xilmu sajara xilmu nujum xilmu ramli nga xam ne lépp daal dara du ci génn lu suñ borom subhanahu wa taala di tere waaye ak njabar mooy lépp loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala tere na ko lu mel ne béjjën yu xonq yi ak tuur deret yu bari yi nga xam ne yaa ngi koy gis ak lépp lu aju ci njabar waaye ba tey damay faral di wax ne ci biir nuuraani yi sax am na loo xam ne boo ko ci jëfandikoo ak njabar lay doon muy ci biir nuuraani yi nga dem jël ca xam-xam boo xam ne buy metti bopp la wala buy tas ab diggante wala mu nekk xam-xam boo xam ne dafay teg nit ki ay jafe-jafe loolu xalaa kulli xaalin ca njabar lay doon waaye bépp xam-xam boo xam ne nag ñu ngi ko jëlee ci alquranul karim muy li suñ borom subhanahu wa taala doon wax ne maa faratna fil kitab min shay'in fàttiwuma dara ci sama téere bii nga xam ne yit naa leen ko xam-xam yooyu loo ci jëfandikoo ngir faj sa aajo rek dug njabar waaye njabar nag ba tey mi ngi ci kaw suuf nekkoon loo xam ne ñu baree bari daanañ ko jëfandikoo waxaalu laa tasarunna alihatakum wala tasarunna wuddan wala suwaaxan wala yaxuusa wa yaxuqa wa nasra muy xam-xam yoo xam ne ci ñooñi rek lu ca bare bari ci ñoom la balle woon mu nekkoon ay niti diine ay niti yàlla yoo xam ne dañ daan jaamu seen borom jamono yi ñuy dund muy wudd ak suwaax ak yaxuus ak yaxuq ak nasra biñ daan jaamu seen borom nag ba faatu ay siècle am seeni sët yu ñëw biñ ñëwee dem ba nga xam ne gisatuñ seen maam yooyu ñuy dégg seenu mbaax ñu ne dañuy tabax léegi benn statue boo xam ne dañ ciy def seen maam yi di leen ko xoolee comme gisatuñ leen biñ tabaxee statue yooyu muy wudd suwaax yaxuus yaxuq ak nasra biñ demee ba yeneen siècle ñëw yeneen génération seytaane gëmloo leen ne statue yi ngeen di gis ay yàlla lañ woon yoo xam ne seen maam yi dañ leen daan jaamoo ñu tàmbali di jaamu statue yooyu di leen rendil ay deret di leen sampal ay janag ak yu mel noonu moo tax da ngay faral di dégg ñu naan wuddu moomu ci wàllum alal lay dox boo doon sacrifice war a dagg sa baaraam bii wala nga war a dagg sa baaraam bu tànk wala nga war a rey sa njaboot ngir am alal ci wudd moom lañ koy jaar suwaax mooy dox ci wàllum kaaraange yaxuus dafay dox ci wàllum bu fekkente ne nit ki ci boppam dafa bëgg mbooloo mu baree bari di ko dikkal muy politiciens yi nga xam ne dañ leen diggal saraxi mbaam saraxi fas wala suul bëy wuy dund wala suul mala wuy dund wala ñoom ci seen bopp ñu diggal leen rey puune ci moom moomee lañ koy kii bu fekkonte ne waxtu wi gudd na mën naa koo topp ba yëpp jeex waaye njabar lu ci baree bari ci foofu la jógee ñoo xam nga ko noonu. ci lu gàtt rek ñi nga xamante ne gëmuñu njabar ak digganteem ak yonent bi. waaw njabar digganteem ak yonent bi yàgg naa ko leeral. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka biñ ko xeexee ba sonn mënuñ ci moom dara li ñu def mooy wut ku ko njabar. njabar ga nga ko njabaroon nag ñu ngi ko def ci benn peñe ban ko njabare dañoo wut ay wëñ ñu fas ko ay fas-fas ba mat fukki fas-fas ak benn ñu daal di koy laxas ci peñe bi daal dugg ci teen boobu wax nañu waa Bani Sureex ñoo ko moom bi ñu duggee ci teen bi yëkkati aw doj wu diis daal di ko ciy sëf biñ ko sëfee nes tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbal di yëg ay mettit yu métti ci yaramam karoog bopp gi tàmbalee jaxasoo ba ay mettit yu tara daal di koy dikkal bi mu ko dikkalee ba mu jaaxle ci la tëdd ba mu yàgg rek mu mel ne ku gis ñaari malayka kenn ki taxaw ci tànk yi kenn ki toog ci bopp bi ñu ne kii day li ko dar ak njabar la waaye njabar gi ko dal day ngir mu dañ cib teen lañ ko def
teen boobee day buñ fa demee buñ yëkkatee njabar googee dina yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom subhanahu wa taala dina ko wéral mu daal di wax Aliyu ak ñeneen ñam war a àndal ñu daal dem ca teen ba yëkkati fas googe nga xam ne façon nañ ko tàmbali nag di jàng ñaari saar yooyu nga xam ne wàccoon nañ muy falaq ak naas bu fekkente ne dañoo jàng benn aaya fecc benn fas-fas ba fas-fas yëpp jeex ca saasa yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di jotaat ak wéram moo tax falaq ak naas ñu tuddee ko almuxawisataani ñaari saar yi nga xam ne dañuy wekk dañuy aar dañuy jañ moo tax falaq ak naas yi képp koo xam ne bind nga 313 falaq bind 313 naas yi boole kook xasum xay di ko sangoo juróom-ñaari fan incha allahu rabbi gépp njabar gu mu fekkoon ci yow donte jinne yi gën a mag ci kaw suuf ñoo la ko defoon suñ borom subhanahu wa taala dina ko teggi ba mu wér ci saasa incha allah. nee naa leen kii mooy Serigne Modou Diaka Ndiaye dëkk fii ci Touba Jannatul Maxwa nee naa leen képp koo xamante ne da ngay triande defe naa sa kër saa su nekk làqatu nit ñi ak nëbbatu nit ñi ngay dëkkee waaye kii nee na fang ci internet bi kuy maamam Cheikh Darou Assane Ndiaye nag jot na tegtal rek ci yoonu murit kon kii di sëtam bi di Serigne Modou Diaka Ndiaye nee naa leen la ca maam sëta koy jël jëmm ji la ca maamam la doon ci xam-xam ba ci yar ba waaye ci xam àddina ba Serigne Modou Diaka Ndiaye bala nga may secret da nga nekkoon ci njabar waaye ki nga xamante ne dafa lànk ne du dem ci sëriñ. waaw kooku li ñu war a def rek mooy yërëm ko xam ne cat jàpp na ko gis nga koo xam ne day yëkkati loxoom bii ne man kenn mënul ci man dara bis dana ñëw mu yëkkati loxoom bii ne man li ma dal kenn mënu ci dara kooku kenn du am saafaraam gis nga ci àddina ñi lay gëmloo ne moytu leen sëriñ si bu leen ca dem dañuy naxe ñooy fees dell kër sëriñ si dama lay faral di wax ne ñu bari ci sénégalais yi dañoo soxor sénégalais bu am mécanicien bu baax du ko wax moroom sénégalais téer bu mën a ñëw boo ko amee da nga koy nëbb doo ko wax sa morom noonu yi la demee nag ku ci am sëriñ bu baax da nga koy téye yow képp boo amee soxla lu mu guddi nga yor ndànk dem ca moom mu fajal la say ajo waaye nag li ma waxoon rek lay waxaat ak njabar lu ama am la kenn ku nekk ci ñun dëkk nga koo xam ne wala sa mbokk wala sa dëkkandoo boo xam ne biir na la ne li ko dal dañ koo njabar jàpp ko yonente bi ñi nga xam ne moo gën mépp mbindeef ci kaw suuf njabar nañu ko jàpp ko njabar ñaneen ak ñaneen moo tax képp koo xam ne lii may wax fonkoo ko xalsat ngaa sonn loolu ci kaw suuf muy sangu sarxe sikkar ak suuru loolu maa ngi koy dénk sëriñ si di ko dénk nit ñëpp ngir ñu fonk incha allah. gannaaw bi mu leeralee ci lu jëm ci njabar dafa fas yéene nag may leen secret yoo xamante ne fii ba àddina tukki képp koo xamante ne def nga ko toor a gis njàqare ci sa yaram moo xam nag secret yi xamaguma lu mu doon waaye nee naa leen jëmm ji lépp loo xamante ne wax na ko ma ngi ciy sóor digganteem ak yàlla waaye ma ngi ciy sóor digganteem ak Serigne Touba ndax kii ngeen jàkkaar lool murit la te jàngi jotee dafa dem jàngi doon taalibe Seexul Xaddim kon lépp loo xamante ne mi ngi koy yëkkati di ko génnee di ko jëmee ci jaam ñi lu leer lay doon sëriñ bi yan secret ngay maye. waaw secret yi may maye mooy nit ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñi ngi bëgg a dem ci sëriñ si te xëy na seen poos diisul ndax ñu bari ci sëriñ si li ñu laaj day bari te damay faral di wax ne ak ñaan moom daa bari lu ko yàq li ko yàq bokk na ci mooy laaj weexal gu ëpp la nga waroon a laaj nit ki wala moom ci boppam mu jox la weexal goo xam ne matul yooyu yëpp dafay yàq ay ñaan waaye maa ngi maye tey ay secret yoo xam ne mën naa jëriñ képp koo xam ne seetaan koo ko incha allah secret yii nag képp ku ko def suñ borom subhanahu wa taala mën naa faj sa yaajo yow mi nga xam ne dangaa nekk ci gàllankoor nekk ci jafe-jafe nekk ci coono loolaal loolu dëgër loo yootu doo ca jot tukki boo tante mu échec incha allahu rabbi lu yomb la xoolal benn yëre ca yëre yi nga gën a bëgg na doon boo mas a sol nag ba mu laal saw yaram nga daal di koy génnee ñaan ci soxla boo mën a am bisub talaata nga saraxe ko incha allahu rabbi jafe-jafe yooyu dina dañ ci yow ba set wicc incha allahu rabbi asa wa jalla képp koo xam ne mbirum alal moo la yitteel alal nga bëgg a bari leen lool ba mu jéggi dayoo ba nga xam ne képp koo dendal yaa koy dimbali waaye yow doo tàllal kenn sa loxo di ko ñaan dimbal joxe naa ko ay yoon da ngay wut ñetti kiloy dugub nga wut perkaal loo ca am nag baax na nga simmee ko ba set wicc taxaw ci kaw perkaal bi jël dugub bi sotti ko ci sa bopp bi mu wàcc ci kaw perkaal bi nga daal di dajale dugub joojee sottil ko ay picc wala ay petax wala ay ginaar wala ay xorondom bala nga faa sotti nag nga ñaan ci say aajo perkaal ba boo noppee nga jël ko saraxe ko lii képp ko def suñ borom subhanahu wa taala dina la defal wërsëgu bare incha allahu rabbi képp koo xam ne da ngaa bëgg a tukki fu nekk nga tànte ko moo xam Europe moo xam Amérique moo xam Asie fa mu mën a doon wutal
këyit papier marabu yu weex yii boo ko wutee incha allahu rabbi nga wut ca 111 mooy lim bi këyit wu nekk nga téye ko jàkkaarloog moom jàng ca salaatul fatiha ba mu jeex nga tifli ko ca boo noppee nga daal di boole këyit yëpp nga ñaan ci sa soxla sarax ko ay taalibe incha allahu rabbi képp koo xam ne nitu guddi dafa laa jàpp moo xam saytaane wala rab wala lu mu mën a doon kilo bi yàpp nga wut kilo ndawal boo ko wutee nga def ndox ba mu tiim ko nga bàyyi ko ca ab diir nga seppi ndawal googee daal di koy saraxe ndox ma nga sangoo ko bu fekkonte ne saytaane moo la jàpp nitu guddi saytaane bala jàpp ci boppam boo tëddee guddi di nga koy teg ci sa bët bi ba mu leer nañ incha allahu rabbi xasa wa jalla te loolu maye naa ko ay yoon nit ñi def ko gis ci résultat incha allahu rabbi képp koo xam ne da ngaa bëgg a raxas saw yaram ba mu set wicc incha allah da ngay wut reeni ngeer xas ma baax na reen ya baax na boo wutee xas ma nga def ko wut tibbi laurier lu mat juróom-ñaar def ko ci wut laaj def ca daal di koy baxal ba mu bax nga bàyyi ko def ko sa saafara sangu ca juróom-ñaari fan yu tegaloo incha allah lépp lu mu fekkoon ci saw yaram dina ko dindi ba mu set wicc incha allahu rabbi waaye lii may wax nag secret bi moom képp koo xam ne bëgg ngaa nekk milliardaire yow laa koy may waaw waaye nag daa nekk boo xam ne bu jafe faaw nga yor lu mat million soog koo mën a def wala nga nekk millionnaire soog koo mën a def ni ngay def mooy da ngay wut nag wu baax waxuma la nag wu ndaw nag nag wu suur a suur nga bind sóoratul baqara ba mu jeex baax da kulli aaya maanaam aaya boo def ci baqara nga def xuraysin boo paree nga def ko saafara benn xaaj bi nga wëggee ko nag bi mu naan ba biiram fees benn xaaj bi nga téye ko daal di rend nag wi def ko 70 saam nga saraxe ko lii de waat naa ko ci mag yàlla képp ku ko def ala kulli xaalin bala ngaa faatu di nga teg ci sa loxo bii milliard boo moomal sa bopp waaye ba ko benn ndaw def te amagoo 40 ans mag mi ma ko jox waxtu wu nekk daf may gis di ma laaj naan ma sëñ Modou yàlla na nga am 40 ans ba def sarax boobu ma la wax ndax képp ku ko def ala kulli xaalin bala ngaa faatu di nga téye milliard boo moomal sa bopp secret yi bari na xam-xam baa ngi fi te it yéene nañ ko nit ñi waxtu wu nekk den leen ko jox waaye xëy na lii ñuy waxee daa am ay minutes yoo xam ne lépp xaju ci moo tax dañ koy tënk foofu rek ba beneen yoon incha allahu rabbi waaye rek di ca jaare di ñaanal ak di nuyu koo xam ne ku baax ci ñun la ku sori ci ñun la waxtu wu nekk mu ñuy dimbali ci jëpp aajo joo xam ne am nañ ko muy soxna jaxu seen nekk fële ci Amérique ñu ngi koy siyaare bu baax a baax émission bii ñu def tey moom lañ ko jagleel ñu ngi lay ñaanal jàmm yow sëñ Modou ak mbokk yëpp incha allah jërë ngeen jëf mbokk internet yi ni ma leen ko waxee woon rek jëmm ji kanam ngi daa yaakaaru nee naa leen ci ñaan yàlla lépp loo xamante ne wax na la ko du dañ jëmm ji boo ko xoolee xam ne xuraan la gàlloo xadis la sàlloo jël dina tolloo Serigne Modou Diaka Ndiaye jàmbaari borom Touba ki nga xamante ne nee naa leen saa su ngeen ko gëjee gis rek mi ngi ci aajo jaam ñi ma dellu na leen faj aajo ak taqale aajo dafa wute jëmm ji ngeen jàkkaar lool day faj aajo mbokk yi lii la ñu leen indiloon dañuy teg sunu baaraam ndaxte fas naa yéene génnaat ci yeneen anam yoo xamante ne bu ngeen seetaanee fas yéene bàyyi xel émission yi jëm ci sunu kanam di ngeen xam ne nag jëmm ji mooy jëmm ja di kan Serigne Modou Diaka Ndiaye jërë ngeen jëf mbokk yi lii la ñu leen indiloon jaa ngeen jëf.